mbokk yi ñu ngi noonu ca saar wa tey di ñaareelu daje ñu ngi nekk ci téeméereelu saar ak juróom-benn mooy suuratu Qurays saaru giir ga di Qurays Makka la wàccee de moom de ay aayaam ñeent la. bismillahi arrahmani arrahimi bismillahi ci turu buur bi di yàlla lay tàmbalee wax ji ak jëf ji arrahmaani yàlla mi xéewal képp ku nekk ci àdduna arrahimi yàlla mi yërëm ku ko neex ci àllaaxira yàlla nee na falyabudu nañu sax dàkka jaamu ñoom waa Makka rabba hadal bayt borom bi leen nekk yàllaa de alladi moom mi nga xam ne atamahum moom mi ngi leen di ñamal mi ngi leen di jox ñu lekk ba suur min juuin ca ba ñu xiifee wa amanahum te di leen wóoluloo min xawfin ca ba ñu ragalee ba sàmba booy boo tasee ca àll ba boo ne koo Makka laa jóge rek ca néeg ba mu daat lay bàyyi au lieu muy jël ci yow dara wala mu lay def dara yàlla neen nañ sax dàkk di jaamu kooku li ilaa fi Qurayshin ngir tàpp Quraysh buñ bëgg am sécurité bëgg am jàmm bëgg fu nekk fu waay jugee sosi fa nañ jaamu borom néeg boobu yàlla nee na ilaa fihim seen tàpp ga muy dajaloo ga ñuy dajaloo di tukki rihlata sitaa yi di laxas di tukki jamonoy sedd di jëm yaman wa sayfi ak jamonoy mbóoya muy ab noor ñu jëm saam nee yàlla nee na lii bu ngeen bëggee mu dakk falyabudu rabba hadal bayt jaamu leen borom néeg bile wala ñu ne bokk lii mu leen defal tax na falyabudu rabba hadal bayt li yàlla def rek war naa tax ñu jaamu borom néeg bii muy ñaari maanaa yoo xam ne yépp yanu maanaa ni ñu koy waxee yàlla na borom bi jalla jalaaluhu defal ñu dégg ak topp assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.